assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi azza wa jalla wa khayra al-hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar a'aadani Allahu wa iyyaakum mina naar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di santaat borom bi tabaaraka wa ta'aala di ko dimbali ko ci dellu si waat sunu jotaay bi ñu bokk mooy waxtaanu fajar. Xam naa ne moom semaine bii moom xaw naa génn waxtoom ngir ay yitte yoo xam ne ñoo ko waral la. di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ñu delluwaat ca na incha allah fii ak suba wala ginnaaw suba danañ delluwaat ci waxtoom bu soobee yàlla. kon ñu ngi dellusiwaat sunu jotaay fukkeel ak juróom-ñett ci téere bii di al-jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taarix li abi muhammad abdillah ibn abi zayd al-qayrawaani al-maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. di ñaan sunu borom tabaaraka wa ta'aala wërsëgal ñu ak sellal sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. démb ñu ngi doon leeral yi nga xam ne dafa sax ci alquran sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam rawatina sunna ci melay sunu borom tabaaraka wa ta'aala ki turam doon loo xam ne la shakka ci ne lu sax la. lañ ci njëkkoon tudd rek mooy xadis boobu nga xam ne mooy imaam Muslim moo ko solo mooy allahumma anta al-awwalu yaani wala anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-aaxiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhaahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-baatinu falaysa duunaka shay. bokk na ci melay sunu borom tabaaraka wa ta'aala yi nga xam ne dafa sax ci sunna itam moo di ak dégg akuk gis akuk jege. loolu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàngale na ko ci xadis boo xam ne maa ngi ci as-saxiixayni ba saxaaba yi yëkkatee seen kàddu ci bi ñuy tudd yàlla la ñuy ñaan boobu di tudd. mu ne ayyuha nnaas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala ghaa'iban innamaa tad'uuna samii'an basiiran qariiban inna alladhii tad'uunahu aqrabu ilaa ahadikum min 'unuqi raahilatihi. Allahu akbar laa ilaaha illallah. saxaaba yi dañ doon ñaan yàlla boobu dañ doon yëkkati seen kàddu mu ne leen yéen kat def leen ndànk nag yërëm leen seen bopp. dalal leen seen bopp ñee leen tekk na teey dal yéen kat ñaanu leen koo xam ne dafa tëx wala koo xamee ne dafa fàddu gi mooy du jaagee ne koo xamee ne gisul li ngay def xamul li ngay def déggut li ngay wax. kon ki ngeen di ñaan kuy dégg la kuy gis la sami'an basiran la Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam wax teg ci itam qarib kuy dégg la kuy gis la itam ku jege la. lii defe naa ne mbokk ji bi lu leer la. kon yàlla yor na melakaanu dégg lus di dégg lu nekk mi ngi koy dégg waaye yor na melakaanu gis lus di gis lu nekk mi ngi koy gis waaye yor itam melakaanu jege yàlla ku jege la jege xam-xam du jege jëmm nag. yàlla sunu borom tabaaraka wa ta'ala ma nga ca kaw arash ci jëmmam faccante ko ay mbindeefam
waaye nag ku jege la ci xam-xamam ak ci léppam maanaam ci déggam ak ci gisam ku jege la ndax amul kenn koo xamee ne la ngay def teewul ci sunu borom tabaaraka wa taala lépp a teewandoo fa moom amul kenn ku sori yàlla ci nun jara bàyyi xel la kon ak jegeem terewu koo sori ci jëmmam waaye jëmmam sori gum sori itam terewu koo jege ci xam-xamam ak déggam ak gisam ak peggam ñu pegg ak saytu sunuy mbir jalla wa ala kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko melal yàlla borom bi ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid sidit googi nga xam ne moo takkaloo xol ba nga xam ne bu ko yàlla bëggee faat foofu rek la téye mu faatu nee na loolu lim jege nit maa ko gën a jege yàlla maa ko gën a jege nit man yàlla azza wa jalla wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid loolu nag la muy jural jaam bi résultat bi muy jur mooy foglu sunu borom tabaaraka wa taala ak bàyyi ko xel jamono ju nekk ku bàyyi xel yàlla di ko foglu jamono ju nekk da nga wattandiku lépp loo xam ne lu mu tere la kon moo leen gën a jege seen doquk seenuk dabba seenuk raxla mooy seeni yaani li nga xam ne moom ngeen di war ay gileem ak fas ak yooyu kon kooku dafay tegtale ci na sunu borom tabaaraka wa taala kuy dégg la kuy gis la bari na lool bokk na ci yi nga xam ne itam sunu borom tabaaraka wa taala Yonent bi alayhi salaatu wa salaam da koo saxalal yàlla moo di ndëggu moom dañuy wax fii tànk waaye mooy ndëggu yàlla am day ndëggu sunu borom tabaaraka wa taala am day ndëggu xadiis bi ma ngi ci as-saxiixayni te lii xadiis yi ñuy wax dafa nekk ci téere yoo xam ne lu ñu wax danga naan dëgg la te mooy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim saxiixul Buxaari wér gi mu wér ak kawe gi mu kawe ci kaw jullit ñi ak màgg gu màgg nga xam ne daray lënt nekku ca looloo tax sax boroom xam-xam yi di wax ne ku waxoon soxnaam tey ne ko su fekkee saxiixul Buxaari am na ci benn xadiis boo xam ne wérut kon yow yaani jéggal naa la daal may naa la sa baat su boobaa na dem toggi reer wala ma dem toggi añ te xam ne kenn fasiwu ko ndax amul benn xadiis bu wér di bu nekk ci saxiixul Buxaari loolu jar a bàyyi xel la moo tax Imaam Suyuuti di wax ci ad-Durar di wax ne wa laysa fil kutubi asahhu minhumaa ba'da al-Qur'aani wa lihaadhaa quddima nee na saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim téere yi ñu taalif amu ci benn bu leen gën a wér looloo tax ñu jiital leen ba sax ñi leen di jéem a critiquer sax waram xam-xam yi dañ leen a critiquer waat ci ñoom seen jëm bopp xam ngeen ne al-Imaam ad-Daaraqutni nga xam ne mooy ahfazu rajulin fi dunya xanaa ki ëpp lu mokkal xadiis nii war nga gis ku ni mel moom al-Imaam ad-Daaraqutni junni xadiis xanaa mokkal na ko million gi téeméeri junni xadiis nee nañ mokkal na ko wala lu ko ëpp sax kooka moo doon critiquer lenn ci ay xadiis ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim waaye al-Imaam al-Iraaqi bi mu ñëwee da ko critiquer waat delloowaat ko ci jaarale ko ci yeneen yoon yooyu nga xam ne xadiis yooyu mu critiquer wane ko ci ne lu wér la moo tax al-Imaam as-Suyuuti di wax ne wantaqadu alayhimaa yasiira wa kam tara naxwahumaa nasiira kon téere yooyu ñoo jàngale axaadiis yi dañ koy gëm mu jeex tàkk ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko xibaare Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na sawara du dañ naan ndax am na luñ may dollil ndax am na luñ may dollil ëllëg yawmal qiyaam dañ fay sànni ay nit rek wal iyaadu billah ba yàlla teg ndëggoom allahu akbar ci kawam mu ne ko nee na lenn la daal di tappaloog la ca des lenn la daal di taxañoog la ca des daan doy na allahu akbar maanaam fees naa dell allahu akbar loolu dalay jàngal ci ne yàlla am na ndëggu waaye ndëggoom bokkut ak ndëggum mbindeef kon li mbokk jullit yi li tax may indi ahadis ak tegtal yu bari yi day jàngal doomu aadama ji bu ci ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa sax ci ay turam dafa sax ci alxuraan sax ci sunna ni ko mu allif du waxe léegi nag mu amaat leneen lu mu tudd loo xam ne moo ñuy dugal ci lu aju ci régal yi sunu borom régal yi aju ci tur yàlla ak melakaanam nee na lam yazal bi jami'i sifaatihi wa asma'ihi nee na sunu borom tabaaraka wa taala dañut di ànd ak mboolee mi melakaanam ak i turam parce que dañuy am nañuy jéem a séparer diggante yàlla ak melakaanam
ñu ko al-imaam Ibn Abil Izz waxee ci Sharh al-Aqida at-Tahawiyya di wax ne ndax yàlla mooy jëmm ja rek wala ndax mooy melakaan ya rek wala ndax mooy jëmm ja ak melakaan ya ki tur ya loolu xalaati philosophie la yoo xam ne la shakk ci ne ay caaxaan kese lay doon du dara nit maanaam jëmm mënut a tegee ne la te ay ruti ay melakaan ki tur loolu mënut a nekk maanaam yàlla buñ ko waxee mooy jëmm ja ak melakaan ya ki turam ndax amu ci lenn loo xamee ne maanaam ak sosu wala ak tàmbali wala ak néew dool daa nekk ci yow kon suñu borom tabaaraka wa ta'ala mënoo wax ne mooy jëmmam rek teg ni la ay melakaanam ak i turam mënoo jël te melakaan yaa ngi turam ne bàyyi jëmm ja loolu ay caaxaan la yoo xam ne am xel sax da ko nanguwul waxuma la ak li nga xam ne moo di texte kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon suñu borom tabaaraka wa ta'ala ay tur ak melakaanam musta dañ ci tàq di maanaam di ànd ak moom loolu li ñu la bëgg a waxal fii mooy suñu borom tabaaraka wa ta'ala ay melakaanam ak i turam dafa doonoon lu sax ba ca baawoon musta ñàkk am ay tura ci melakaan dafa ma sax du jaagi ma dafa am jamono joo xam ne comme niñ koy waxee amutoon ginnaaw bi mu door a am yàlla melakaanu bind nekkutoon ci moom ginnaaw bi mu sàkkee mbindeef yi la door a yor melakaanu bind wala melakaanu dégg nekkut ci moom ginnaaw bi melakaanu dégg nekkutoon ci moom lu dul ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi dégg dara melakaanu wax nekkutoon ci moom lu dul ginnaaw bi nga xamee ne wax na dara melakaanu kàttan nekkutoon ci moom lu dul ginnaaw bi nga xamee ne àttan na dara melakaanu nammeel nekkutoon ci moom ginnaaw bi nga xamee ne namm na dara ci lay door a melakaanu dégg ak wax ak nammeel ak kàttan yooyu caaxaan la du caagéeme dafa sosu ginnaaw bi nga xam ne amutoon mukk loolu dafa nekkoon lu continuer lu wëyoon ca la jàlloon musta ñàkk am musta ñàkk taqoog ay melakaanam subhanahu wa ta'ala kon ay melakaanam ca la wëyoon musta tàqaliko ak moom ak i turam niki noonu itam lii dëgmal si ay turam ak i melakaanam musta tàqaliko ak moom jamono ji ñu nekk itam ay melakaanam ak i turam musta tàqaliko ak moom loolu jar a bàyyi xel la loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax ma zaala bi sifaatihi qadiman qabla xalqihi lam yazdad shay'an wa lam yazdad bi kawnihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi loolu la shakka ci ne al-imam Tahawi mi ngi koy wax waaye buñ ko firi fàccee dana doon loo xamee ne lu leer la maanaam jëmmi nag suñu borom tabaaraka wa ta'aala ay melakaanam daa am nag ay firi fàcce nag du caa génne melakaanam yëpp nag ñooy nekk melakaanu jëmmam maanaam dañuy wax ci melakaanu jëmmam la ñuy wax nii yi nga xam ne du masa tàqalikoo ak moom yooyu moom la shakka du caa génne amal gi mu amal mbindeef yi da cee dolli ko lenn ci ay melakaanam yoo xam ne amutoon ci moom ginnaaw bi mu sàkkee mbindeef yi door a am melakaan yooyu déedéet comme ni nga xamee ne ay melakaanam ca baawoon dafa nekkoon ak moom ba faaw musta am fenn fu mu tàmbalee kazaalika itam du dañ di ànd ak moom ba faaw loolu lañ ci jublu waaye nag loolu mooy melakaani jëmmam yépp nag melakaani jëmmam yi moom suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala yéppam musta dañ di dàqale ko ak moom maanaam yàlla musta dañ di ko xam te it du dañ di ko xam ba faaw ci la wayoon dafa xamoon jamono ji ñu dool day xam lii dëgmal si itam da ciy xam ba faaw allahu akbar kon xam-xam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem yàlla ak dundam kadhalika ak jubbanti gi muy jubbanti mbir yi ak taxawe gi muy taxawee mbir yi nguuram taxaw gi mu taxaw du rëng-rëngi du yox-yoxi du yonjax yooya du caagéene dafa sosu am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem déedéet ca baawoon musta dañ di dund musta dañ di taxawee mbir yi ci jamono ji ñu toll ci lii dag mali si itam ni ki noonu du jar a bàyyi xel la yàlla musta dañ di ki dund di taxawee ay mbiram di taxawee mbiri doomu aadama yi di jubbanti lépp ci la wëyoon ak ci jamono ji ñu toll ak lii dag mali si du jar a bàyyi xel la kadhalika ak déggam ak gisam musta dañ di koy dégg musta dañ di koy gis tayit insha allah la wëyoon musta dañ di koy gis maanaam yàlla musta ñàkka gis musta ñàkka dégg jamono ji nekk lii xew mi ngi koy gis mi ngi koy dégg tayit noonu lay continuer du mas a jeex loolu lu jar a bàyyi xel la musta dañ di ko am kàttan ca la wëyoon ak suñ jamono ji ñu toll ak li dëgmal si kon du jaagee ne dañuy wax ne kàttan amu ko woon wala kàttan dafa sosu ci moom ginnaaw bi nga xamee ne nekkutoon ko am kàttan déedéet loolu ay caaxaan la bal yàlla musta dañ di àttan lépp
te it te la wéyoon noonu lay di continuer noonu la demee woon amul fu mu tàmbalee kazaalika musta dañ di ko def ba faaw lii dëgg mal si itam noonu lay demee kazaalika ak tedd nga am noonu la demee tedd nga melakaanu suñu borom tabaaraka wa ta'aala musta dañ di ko am tedd nga loolu ñu juble as-sifaat az-zaatiyya melakaan yi nga xam ne mooy melakaanu jëmmam lañ jubla wax yi nga xam ne du tax sa dàqalikook jëmm ci lu mel ne xam-xam ak dégg ak gis ak lu mel ne li nga xam ne moo di yaani kàttan ak nammeel ak tedd nga ak dundu yii melakaanu jëmm la yii la ñuy wax ne musta dañ di ànd ak moom kay turam moom taxul may wax ay turam moom taxul may wax du jaagee ne dafa sosu amu ci lenn lu sosu loolu lu jar a bàyyi xel la même melakaani jëf yi sax amu ci yenn yoo xamee ne suñu borom da koo mënutoon déedéet ndax melakaani jëfi yàlla ay melakaanam mooy loo xam ne maanaam saa su ko bëggee def da koy def waaye ñàkk gi mu koy ñàkk a def tekkiwut ci ne yorul melakaan woo mënu ko maanaam man na ko lu mel ne wax tey yàlla su bëggee wax day wax waaye bu waxut du jaagee ne dañuy wax ne mënut a wax déedéet du jaagee ma dañ naan wax melakaanu wax moom dafa sosu ci moom ginnaaw ba mu waxee déedéet même bu waxut daa mën a wax kon xeetu def gi te mooy wax loolu jar a bàyyi xel la melakaan lu man la kon du jaagee ma daf koo mënutoon ginnaaw bi mu ko defee rek door koo man loolu ay caaxaan la kenn du ko wax kon melakaani jëm yi mooy suñu borom tabaaraka wa ta'ala noonu la demee musta dañ di nekk ak moom dàqoog moom bu dee nag melakaanu jëfi yàlla melakaan yi nga xam ne ci jëf yi lay aju ndax loolu insha allah moo ñu yóbbu ci régal yi nga xam ne xëy na doomu aadama dana ci mën a déggee tur yàlla ak melakaanam melakaani jëfi yàlla dañ koy firi fàcce ndax melakaani jëfi yàlla as-sifaat al-fi'liyya mooy melakaan yi nga xam ne du nekk jëmm ji mais ci jëf ji lay aju ci jëfi yàlla subhanahu wa ta'ala te mooy yi nga xamee ne ci ay coobareewam ci lay aju nga xam ne coobareewam ci lay aju yattasifu biha ida shaa haythu shaa mata shaa waaw da koy melakaanu saa su ko soobee nu mu ko soobee ak kañ la ko soob su boobaa melakaan yooyu dañ naan xeetu def gi mu koy def maanaam def dara moom yàlla xeetu def dafa am waaye tamit ay xaaj def itam daa am ay xaaj nag maanaam jëmmi xeetu jëf dara xeetu def dara dafa am ay xaaj sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala def musta dañ di ko man melakaanu def musta dañ di ko man def dara rek kenn mënta wax yàlla wax na kenn mënta wax ne yàlla tëleme dara yàlla musta tële dara musta dañ di def lu ko neex kon loolu melakaanu jëmmam la taxaw ak moom te mooy def xeetu def rek def dara loolu yàlla musta dañ di ko man lu jar a bàyyi xel la musta dañ di ko am kàttan musta dañ di am kàttanu def musta dañ di def lu ko soob jalla wa ala lu mu bëgg a def ko amul lenn lu koy lottal amul lenn lu koy xañ lenn ci la mu bëgg a def moom suñu borom azza wa jalla niki noonu melakaanu wax xam nga wax def la moom itam wax lu ñu def la xeet wi yàlla musta dañ di ko man lu jar a bàyyi xel la moo tax yàlla musta dañ di ko wax saa su ko soobee ndax def wax ci boppam nga def ko loolu musta ñàkk nekk melakaan yàlla bu ko neexee mu wax kon def wax donte waxut waaye def ko loolu musu koo ñàkk tële musu koo ñàkk man musu koo tële loolu lu jar a ràññee la lu jar a ràññee la bu dee nag xaaj yi nag ay xaajam moom def gi nag mooy façon def yi façon jëf yi su boobaa loolu moom la shakka ci ne duñu wax ne dafay taqoog yàlla déedéet loolu day aju ci melakaanam loolu la ñu tuddee as-sifaat al-fi'liyya lu mel ne yamoo ci kaw arash tey bu la wax mukk ne yàlla musta dañ di yamoo ci kaw arash déedéet ndax arash mbindeef la te yàlla du mbindeef kon kenn du wax ne arash yàlla musta dañ di ca yamoo déedéet kenn du wax loolu mukk loolu kenn du ko wax kon kenn mënut a wax ne loolu la shakka ci de kenn du wax ne yàlla musta dañ di yemoo ci kaw arash waaye da ngay wax ne yàlla du dañ di def lu ko soob def yemoo ci kaw arash moom la shakka ci ne musu koo ñàkk a man musu koo ñàkk a tële boog lay wax musu koo ñàkk a mën a def waaye nag mu def ko nag fi saasa nga xam ne da nga jamono ji nekk da koy def
loolu lañu wax ne kenn du ko melal yàlla ndax arash mbindeef la waaye danga naan yemoo gi muy yemoo ci kaw arash dafa aju ci wàllu coobareem bu ko soobee mu yemoo ci kaw arash nu mu ko soobee ak kañ la ko soob loolu lu jar a dégg la lu jar a xam la waaye nag yemoo ci kaw arash ci ay jëfam la bokk waaye nag man koo def moom def gi loolu moom mësu koo tële waaye nag mu di ko def nag fi saasa loolu kenn du wax ne dafa nekk melakaanu jëmmam nga xam ne jamono ju nekk rek day yemoo ci kaw arash déedéet ne mësta tàqali koog moom déedéet loolu du melakaanu jëmmam ay melakaanu jëfam la moo tax day aju ci coobare woom bu ko neexee mu yemoo ci kaw arash bu ko soobee heure bu ko soobee ci lay aju mu yemoo ci kaw arash subhanahu wa ta'ala niki noonu itam dikk gi muy dikk yawmal qiyaam kon def ak dikk ji moom yàlla def ko loolu musu koo ñàkk tële maanaam musu koo ñàkk man boog lay wax musu koo tële yàlla dikk fenn musu koo maanaam mu def ko musu koo tële musu koo ñàkk man waaye nag mu def ko nag carrément nga xam ne day dikk kenn du wax ne yàlla jamono ji nekk day dikk déedéet waaye dañ naan dikk ci melakaanu jëfam la aju waaye nag mu man ko moom am kàttanu dikk moom loolu moom laa chakk ci ne musu koo tële loolu jar a bàyyi xel la waaye nag mu def ko nag nga xam ne mi ngi koy def loolu duñu wax ne melakaanu jëmmam la waaye dafa aju ci coobare woom loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax ginnaaw ci coobareem la aju moo koy def saa su ko soobee ak kañ la ko soob ak naka la ko soobee moo tax guddi gu jot buñ ko xaajee ñetteelu xaaj ba moom suñu borom tabaaraka wa taala day wàcc ci asamaanu adduna si ndax waxtu woowu la ko soob mooy wàccee nu mu ko soobee itam ak naka ak kañ la ko soob ak saa su ko soobee kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon bu ñu xamee loolu kon la ma waxoon rek te dellusiwaat mooy yàlla def dara moom musu koo ñàkk man def lu ko soob musu koo ñàkk man comme ak defam dara day sax ba faaw lu jar a bàyyi xel la ay jëfam itam def ko day nekk loo xam ne luy sax la ba faaw bi maana dalika mooy amul lenn loo xamee ne def la jëf la lu dul nga xam ne am na jëf ju ko jiitu loolu mooy lan mooy ak defam day nekk lu sax def dara mën a def dara loolu lu sax la ci suñu borom tabaaraka taala ba faaw loolu jar naa bàyyi xel bu baax moom la ñu tuddee tasalsulul af'al mooy jëfi suñu borom tabaaraka wa taala loolu kenn jiyoo ci ahlu sunnati wal jamaa kon yàlla ak def mën a def daraam dafay nekk lu sax ak mën a defam dara loolu dafay doon loo xam ne lu sax la maanaam mooy lu muy def rek am na lu jiitu woon loo xamee ne defoon na ko lu muy def rek am na lu jiitu woon loo xam ne defoon na ko kon mooy musta ñàkk a mën a def dara ak defam dara ak jëfam dara man ko dafay continuer ba faaw waaye nag muy def dara saa su nekk nag rawatina melakaan yoo xam ne ci ay jëfam la aju loolu moom du melakaanu jëmmam mais melakaan la yoo xam ne dafay aju ci ay jëfam moo tax ñu naan la loolee nga xam ne dañuy wax ne jëf la su boobaa loolu kenn du wax ne yàlla da koy def saa su nekk ba faaw waaye la ñuy wax mooy man koo def moom musu koo tële moo tax dañ naan la xeetu def dara yàlla musu koo tële waaye nag mu di ko def fi saasa loolu la ñuy wax ne kenn du ko melal yàlla ci ne fi saasa loolu daa dàqoog moom ba faaw jamono ji nekk day wàcc jamono ji nekk day yemoo ci kaw arsh jamono ji nekk day ree jamono ji nekk day wax déedéet loolu kenn du ko wax waaye wax ak yemoo ci kaw arsh ak wàcc yooya saa su ko bëggee def la koy def saa su ko num ko soobee la koy defee itam ak fam ko soobee lii defe naa ne lu leer nañ ñi la su boobaa kon loolu mu allif bi wax noonu lañ koy déggee mboolem bu dee ay turam moom taxul may wax tur yi moom mboolem ay turam yàlla musta tàqaliko ak moom tur yi mu tuddee boppam musta tàqaliko ak moom noonu la tudd parce que tur woo ci jël am na lu muy tekk ci jëmm ja maanaam jëmm ji ak i jëfam ak i jeex ci itam dalay wane ne tur woowu mënta ñàkk ci suñu borom tabaaraka wa taala loolu mooy alxakim ay xereñte mooy alalim di as-sami' yim tuddee boppam yëpp am na lu muy tekki loolu la ko al imam al cheikh Muhammad ibn Salih al Uthaymin waxee ci sharhul waraqat nee na ñun doomu aadama yi suñuy tur maanaam mandarga rek la mais de signification parce que nit ki mën nañ koo tuddee dara te fekk dafa safaanoog moom lool mën nañ koo tuddee sharif te fekk ni yow lay fa sharifan du ko tedd wala ñu tuddee ko jamil te fekk wax dëgg yàlla qabih ku bon la waaye ba dee suñu borom nag ay turam mandarga la
waaye tamit daa am lu muy signifié Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ay turam mandarga la waaye daa am lu muy signifié bu dee ñun suñu tur mandarga rek la dañ koy tuddee ci suñu biir ngir ñu mën a xamante rek ñu xam ne kii nii la tudd kii nii la tudd waaye mën naa bañ am benn signification nag waaye nag suñu borom moom de demewut noona kon ay turam daa takkook moom bu dee ay jëfam nag ay melakaani jëmmam comme ni ñu ko waxee musta tàqalikoo ak moom musta sosu te jamono ja jiitu woon dafa mas a takkook moom jamono ji ñu toll ak jamono yi dëgmal si tam noonu lay demee bu dee melakaani jëfam comme ni ñu ko waxee waaye def ko rek maanaam mu am kàttanu def ko musta tàqalikoo ak moom yàlla musta ñàkk a mën a def dara waaye nag mu di ko def la ñuy wax ne loolu ci ay jëfam la aju kenn du wax ne da koy def ba faaw dee takkook moom waaye day doon loo xam ne ci coobareem lay aju lu mel ne liñ ci joxe misaal wàcc gi mi wàcc ci asamaan ci gën a jege àdduna ak yemoo gi mi yemoo ci kaw Arsh loolu yàlla jëf la ci yàlla kenn du wax ne yàlla da yemoo ba faaw man ngaa wax ne nag yàlla mu mën a def ak yemoo mu mën a yemoo wala mu mën a wàcc loolu du ko mës a tële waaye nag mu def ko fi saasa wala mu di ko def loola kenn wax ne dafa takkook jëmm ja déedéet waaye danga naan saa su ko bëggee def la koy def ci waxtu wam ko soobe ak nam ko soobe loolu mooy li nga xamee ne moom la muallif bi jàngale moom la jubloo wax ci ne lam yazal bi jami'i sifaatihi wa asma'ihi wala bi jami'i asma'ihi wa sifaatihi yàlla musta dañ ci mboolem ay turam ak i melakaanam loolu la ci jublu kon sunu borom tabaaraka wa ta'ala ay turam dafa takkook moom ay melakaani jëmmam dafa takkook moom melakaani jëfam itam dafa aju ci coobareem bu ko soobee mu melakaanoo ko bu ko soobee du ko melakaanoo loolu nag incha allah ba ngir dégg ko dëggantaan bu subaak jàmm dañ indi li nga xam ne moo di ay régal yoo xam ne dañ ci mën a déggee tur yàlla ki melakaanam su ko defee jaam bi jàpp ko bu baax aji jàng ji ndax buntu la boo xam ne nag rawatina buntu tur yàlla ki melakaanam buntu bu danger la buntu la boo xam ne buntu bu gaaw a nit ki wan ginnaaw dëgg la parce que ñi ci tarxiis kenn xamul nu mu toll kon jullit bi la koy jariñ rek mooy mu dëppook ahlu sunna wal jamaa ci buntu bi moo tax muallif bi ginnaaw bi mu jeexalee ci loolu dafa ne axaata ilman bi jamii ma bara loolu dafa nekk juz'u rek ci loo xamee ne kullu la maanaam dalaa indil ne yàlla mboolem ay tur ak melakaanam mi ngi takkook moom wala sunu borom tabaaraka taala am na ay tur ak ay melakaanam di la tubbal nag leen ci ay meloom te mooy xam-xam loolu ba lañ cee ñëw dalañ leeral ba suba ak jàmm insha allah li nga xamee ne moo di régal yu ñuy teg yoo xamee ne mooy nekk thème bu suba bi sax dañ koy teg pour mën a dégg tur yàlla ak i melakaanum jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu kon lii mooy li nga xam ne mooy liñ bëggoon a indi tey yàlla ko ci waxi muallif bi rahmatullahi azza wa jal kon jaam bi na gëm ne suñu borom tabaaraka taala ay turam dafa sax ci moom sax ci alxuraan sax ci sunna te as-salafu saalih itam buntu tur yàlla ak i melakaanam noonu lañ koy def bu ñuy tegtaloo di saxalal yàlla ay tur ak i melakaanam ci alxuraan lañ koy jëlee ak ci sunna ak loo xam ne dañ caa dëppoo loolu jar a bàyyi xel la ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ñu ngi leen dox di jàmm suba ak jàmm wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne yàlla du nit du ju assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko